communiqué bi bàyyeekoo ministère de la santé et de l'action sociale tey bésu altine fukki fan ak benn ci weeru janvier biñ nekk ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim ci junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaari test yi ñu def ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ñoo ci positif yooyu am nañ ci téeméer ak fukk ak ñeent cas contact mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew waaye am nañ ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fiñ ko jëlee wala ki leen ko wàll ñooñu seen lim nii la tëddee fukk ak benn ci Mbour ak Saint-Louis juróom-ñett ci Touba juróom-ñaar ci Kaolack juróom-benn ci Liberté 6 ak Mbao juróom ci Almadi Diourbel Mbacké Mermoz ak Parcelles Assainies ñeent ci Dakar Plateau Médina Ouakam Ouest Foire Sacré-Cœur Thiès Tivaouane ak Yoff ñett ci Diamniadio Dieuppeul Gueule Tapée Mamel Mariste Matam Point E Rufisque ak Sicap Baobab ñaar ci Amitié 2 Castor Cité Libasse Niang Fatick Guédiawaye HLM Keur Massar Koki ak Kolda benn ci Amitié 3 Bentali Bopp Cité Asecna Cité Biagui Cité CSE Cité Millionnaire Dara Derklé Fann Résidence Grand Dakar HLM Grand Yoff Liberté 1 Linguère Louga Mékhé Ñaari Tali Patte d'Oie Pikine Sangalkam Scat Urbam Thiadiaye ak Yaraax téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent ci malade yu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee fanweer ak ñett ñoo nekk réanimation ñeent malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb dibéer fukki fan ci weeru janvier ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dale ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal wàññi na ñaar fukki junni ak benn ak juróomi téeméer ak fanweer ak ñett ci ñoo xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fukki junni ak juróom-ñett ak ñett téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar wér nañ ci ñeent téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñeent ñoo ñàkk seen bakkan mu des ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom benn ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna yàlla xare leen àjjana di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk di leen fàttali na ngeen aar seen bopp aar seeni njaboot aarale askan bi bàyyi seen xel ci mbir yi di sol seeni masque ni mu waree masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan di raxas seeni loxo ndox ak saabu wala di jëfandikoo gel yu ànd ak qualité di teel a dem hôpital wala dispensaire wala di jokkoo ak seen docteur bu fekkee ne yaram bi dafa xaw a sutante di moytu ndaje yi ak tukki yi wala yenn yëngu-yëngu yi fekk du farata ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam